benn du bëgg ñaar yi bëgg waaye xamuloo ne dafa bëgg laamul su ma saful woon du ma daanu. coowal troisième mandat fësan lool ci 2020 ñu seetlu ne ñi nga xamante ne ñoo farandoog njiitu réew mi ku ci wax ni président de la république mën naa am troisième mandat dara du la ci fekk waaye ku wax safaan wa ñu daal di rëq sa ndigg 31 décembre 2020 njiitu réew mi di janoog taskatu xabaar yi ñu yëkkatiwaat coowal troisième mandat lii la ci tontu. xam nga diggante daaw ak ren dara xewu fi lu bees ci fànn boobu ba tax na damay topp ci la Birima doon wax rek Birima ay seetaan xëy na daf ne woon sama waxu daaw ji de mooy sama waxu ren ji rek dara xewu fi lu bees lu tax ma war a changer sama kàddu ñaareel bi tam ànd wuti am ba pare beru dafa bokkul si lu jaadu loolu dama koy wax sax si beneen fànn mooy ñi naan wala président warul def li wala warul def laa ci wàllu njiitum parti ak yooyu lii man dañ ma fal ci kóolute réew mi kaddu gi nga wax laata ñu may fal am nañu ko posé déjà 2018 2017 waaw moom kañ lay pare benn mandat ñaari mandat de toute façon bés bu wax jotee danaa wax ji ngay dégg nag mënul xumb ba ñu tax ma wax ci baat te li tax ma wax sama waa njaboot aussi buñ ci wax mooy ñun liggéey lañ ñu sant mënuñ la fal ba pare au lieu nga def liggéey bi tax ñu fal la ngay wax ay wax lu ñëwagul kon ku ma déggal wala bokk si man soo ko defee damay jàpp ne yow nekkatoo ci liggéey mais ñi si biti kay mënu ma leen tere wax ñoo ngi wax mais loolu intéressé wu ma man parce que la ñu wax engagé wu ma waaye mënu ma nangu nag ci sama biir parti wala coalition bi nga xam ne dañu ànd ak man ci liggéey au lieu ñu liggéey ñu nekk ci ay waxu caaxaan yoo xam ne jotagul parce que bu jotee lu ci war a am dina am lu ñu war a xam dinañ ko xam kon loolu mooy wax ji rek mooy waxu daaw ji rek ba tey mooy waxu ren ji. benn du bëgg ñaar yi bëgg waaye xamuloo ne dafa bëgg laamul su ma saful woon du ma daanu.